di jirimi yaa di seeni yaay baay yaay seeni baay miskin yaay seen jaay yaay weeru aayu xarnu bi ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga regguloo ku mar fi yow nga mandiloo mandal nga góoru xarnu bi bileehi yaa mat la nga doon noo seddu teggi cër bu doon wàccal damul lagul te teen ndeewum nga lambi xarnu bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyuwaat baax leen di siyaare niñ ko baaxoo di ànd ak yéen rek di ànd ak yéen ak site bi ñuy wax Mouride Sadikh TV tey nag ñu ñëwoon fii ci bés bi nga xamante ne mooy bés bi nga xamante ne moom la soxna yaa Ami Diouf di yaay Fallou Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh di toog ndogu yi nga xamante ne saa su ne rek mu ngi koy jébbal ku baax ki di Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh ñu yàgg ko teewe nag tey jii nag ñu teewoon ko mu doon jébbal Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh kon dañ koy bàyyi kàddu gi rek bu ko defee mu nuyoo bu nuyoo pare ñu doog a xuus ak moom ci laajte kon yaa am ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu ngi leen fay Baye Fall di la siyaar bu di la jox sa wàccuwaay. yëkkatil kàddu gi tuuti. ma ne ñu ngi lay siyaar bu wër te di la jox sa wàccuwaay. di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. te di la baalu ak bu baax itam ndax ci suba ba tey yaa ngi yendu fii. ngir ci liggéey bi bokk ak ñun liggéey bi. kon cant bi ñu ngi koy commencé ci yow. ko jëmale ci mbooloo mi rek di wax ne alhamdulilahi rabil alamin ginnaaw ba ñu jullee ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant suñu borom mi muñ boole ñu ci liggéeyam Serigne Touba bi kooku moom kenn amul payam ndax dañ na bëgg a liggéey yomb na dëgg la waaye na fekk Serigne Touba liggéey loolu ñun nag dañoo sant yàlla ba ñu Serigne Touba boole ci liggéeyam bi ñu ñuy tudd di tudd sëñ Maam Cheikh liggéey bi nag dañ ci am fier bu ñu ko commencé dañuy sant yàlla kontaante dañ ciy fekk taw feexu suñu borom it dañ ciy fekk dëgg la ndax ku gis liggéey bi xam ne du suñu mën-mën du suñu doole coobare suñu borom la dëgg la ak sëñ Touba boole ñu ci boppam ci liggéey bi Maam Cheikh Fall bi ñu ñuy tudd di tudd si Maam Cheikh Fall loolu kenn amul fee dëgg la di ko liggéey bi ñu koy ànd ak waa Ngoy yëpp nag àdduna kulu fu lañ ko àndal dëgg la ndax liggéey bi nit tabal na ci ñaxam te dëkkul Ngoy surtout waa Ngoy nag Aliou si la ñoom ñëpp ñoo ma doole dëgg la góor jigéen mag ndaw ñoo ma doole dëgg la ndax su ma amoon million tey bu may dem ci sëñ bi man rek ay ànd dëgg la bu ma am xorom te lii ñu jébbal sëñ bi tey ñu ànd kook man aw ma seen tool cant gi nag maa ngi ciy njëkkee sama waa daayira dëgg la di leen sant di leen gërëm di leen xamal ne gis naa taxawaay yi góor ak jigéen mag ak ndaw te ku lim juum di ci jiital jëwriñ Alaaji Ñas Faale Ñas borom waañ wi Mamadou Diouf Ndongo Fay ku lim juum Góora Diouf Modou Fay Ndol Fay Adama Fay ku lim juum dëgg la maanaam ñëpp rek ñëpp rek ñoom Abdou Dione Aaw Góora Gàkku ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant góor mag ndaw jigéen ñi yaa sagar saar yi ñoom ñëpp yaa njëg ñu ngi ñoom ñëpp jëwriñ yi boo ngéegéey jëwriñ Fatou Fall boo ko limee bàyyi moo kenn ami ko la ñin Gallo Màgg Gay Ngaraaf Ami Thiaw Daaru Diouf Ami Kolle Adama Diouf Njag Ning Ami Sarr Say Njaay fii Ami Sarr sama jëwriñ sama yaay xar dëgg la nga xam fu mu toll mu ngees man kooku maa ngi koy sant di ko gërëm Maam Jaara Diouf su yéen di sant jëwriñ yëpp àngal xalipu yi ma xalipu yi Ndey Ngom mooy jëwriñ ñi ma bokkal liggéey bi nga xam ne ku ma ci jóg nga jóg dëgg la kon ñooñu it cant gi am na commencement mais amul yemukaay di sant it jëwriñ yi Dakar waa Dakar ni sant naa leen bu baax majal gi metti na trop mais ñoom
koo ci taxaw am nañu yëg-yëgu defal te ñoo ma dooleel. dëgg la. waa Dakar. sama sant ak ñoom maa ngi ñaan ci yàlla suñu borom yal na leen yàlla gën a dooleel gën leen a kattanal. amiin. ku ma fekk palaasam akaayir na ma. Madial métti na trop waaye man Madial gi métti wut ci man. dëgg la. liggéey bi nag man bu ma koy liggéey. commencement bi. nga may laaj fi ma commencé. fi ma commencé wax naa ko. ndax fi ma commencé ci daayira bi nga may laaj. wala fi ma commencé sama diggante ak seen Cheikh. waaw maanaam fi nga commencé sa diggante ak sëriñ bi. waaw ndax am na yoo ci wax. waaye nag comme maanaam daje bi nga xamante ne moom ngeen daje woon ca xuntu wa. waaw mu am yoo xamante ne da nga ko wax ci kanamam fële. te ñu bëgg nga gën ci andiwaat ay leeral bu baax a baax a baax a baax. yoo xamante ne maanaam ku ko dégg dana xam ne maanaam wax ji kat wax ju waxu la. waaw loolu de boo ma ko laajee dama ciy sawar torop. ndax dañ ne ku xamul la la fol doo xam lu lay folli. dëgg la. sëñ bi sama ànd ak moom. coobare suñu borom la. ndeysaan. te sama ànd ak moom mu ko defaroo xel koom la ma yàlla defaree. ñu bëri xamuñu fi ma commencé. xel koom la ma sama borom kër li tax sama borom kër fu may sant. damay commencé ci moom mujjee ci moom. ndax lépp lu ma am ci yoonu Serigne Touba yàlla ak sama borom kër. ndax keroog ba ma ne ba sëñ Saliou ne ki mu yërëm ci àdduna mooy ki dund ba dee te demul xel koom. dëgg la. moom la yërëm. mooy ki ko jaaxali. ma jël sama 1500 ne damay dem xel koom. dëgg la. sama borom kër na ma amoon ndigalu xel koom ma am ndigalu xel koom. ma génn ca ko set it ndax loo amul ndigal neexul. dëgg la. yoon wi ndigal la ko commencé. ba sëñ bi gàddoo gaare otoom àngal taxaw. sama téléphone sonné ma génne sama 1500 di ko joxe àddiya booba duma dara ci sëñ bi. dëgg la. sama téléphone sonné sama borom kër woo ma ne ma kooku soxna am ma ne ko waaw mu ne ma sëñ bi de dafa taxaw àngal ma ne ko man de maa ngi ko yóbbu sama àddiya 1500 mu ne man de maa ngi cee dugg. waaye daa mel ni am nga ndigalu xel ko boo demee na nga fa doon góor liggéeyu góor muy sama bos nga liggéeyu jigéen sa bos. ba ma ñëwee ci kër gi ñëpp dañ ne dof na te booba lu ma liggéey sol ma dem xel koom dajale samay bagage tëj sama bitig dem xel koom. ba ma demee xel koom nag yàlla dimbale ma liggéey ba metti ndax suur boobu la sëñ Saliou wàcceeb liggéey ba ñu ñibbisee suur boobu la sëñ Moustapha Bassirou wàcceeb liggéey booba la xel koom metti bu ñu demee 3 heures du matin ca baaj ba root bu ñu xëyee tàngal ndekki ma root samay bu doon man doo ngay jigéen ca oto ba. dëgg la. te su ma ñibbisee it bu ma demee di taalal sama borom kër yi sëñ ngir mu jaaru. ngir di taal comme li góor ñi taal laa doon taalal sama borom kër. di ko fasaalee su ma dem am na benn jour ba nga xamante ne góor a tàggate mboolem ca àll ba son man ma dem di ko xettali ji ànd ak moom sëñ bi ñëw ne seex na ami ñëwul ci oto yi wéri ma foog ne démarré moo dawal otoom suur bi mu wàccee ak otoom dafa xelli jox ma naan ñetti kaasi ndox ma ne ko en tout cas kii laa doon bañ mu des ci àll bi waaye desuma te suñu wàccee dinaa togg sama bañ comme ne ñëpp seet bu ñu paree dinaa gont te suñu wàccee dinaa toggaat leen bañ ko defee ba ñuy sëñ bi dañu koy wàccee ca xuntuwa sëñ Moussa di ko war a wàccee sëñ bi nag du dem mukk te amul ndigal sëñ baa ñu fekk ca waaroo ñu yéegal garab bu rëy wax ji ku dem xel ko war na koo dégg. dëgg la. mooy bi ñu mujjee. sëñ bi ne garab gi dina yéeg ñu weqi ba mu weqee garab gi gaa yëpp yoo ko ñu jël bant bi yéeg garab sëñ Moussa gaare otoom ne ko xamoon naa ne duma la fekk ca xuntu la waaye kuy wàcce jàmbar bu fekk ko ci waar jaanam wàcce. dëgg la. booba ma xam ne lii mooy lii ñu ñëw ci xuntu yi ma ne ko damaa bëgg a doon sa yaay faat mu ne góor sax mun nga ànd ak moom ba jigéen di ànd ak moom. wallaay dëgg la. ma ñib si xottiwaat mbase fekki ko mu ne góor sax mun nga ànd ak moom ba jigéen di ànd ak moom. ma ñib si waat muy liggéeyal kër gi mu njëkk a liggéey Bambey. ba mu ko liggéeyee ma ñëw ca jéble caabi ya ma toog ca gannaaw mu ne ma soxna si egg mu woo ma boobu ku ñuy wax Cheikh Diagne mu téye ma ni ne buy jàll mu ne ko bàyyi ko maa ko yëbal mu ne nettali ci gémmiñu borom. loo bëgg ma ne ko damaa bëgg a doon sa yaay faal. damaa bëgg a doon sa yaay faal mu ne ko
Seex si yéen ñëpp dégg ngeen ko Seex Juuf rek moo fi am ab yaay faal. ndeysaan. kon defe naa sama ànd bi ak sëñ Seex. ku ko yàq de nga xamul. dëgg la. diggante sëñ Moustapha Bassirou jël sama loxo. jëlab loxoom boole ñaan. boobu ànd ku ko mën a tee yàq ci àdduna. sëñ Moustapha Bassirou nekkatu fi ñaan na ko. jox moom laxasaay suur ba mu ma joxe suur ba mu ma joxee laxasaay. suur boobu maa ngi suur boobu Ibou Moussa mi ne yaay faal bi sëñ Seex Juuf njëkk a fol ci kër ak àdduna maa koy takkal laxasaay. Ibou Moussa Erika bu ñàkk ki ñaan Baye bu Saar. waaw booba ma takk laxasaay fukki at yu ma taxaw am ma gën a suur booba laxasaay ba génne sama taxawaay. kon ànd bi yàgg dëgg la. sëñ bi jox ma ko lool nag mu metti ba ma ñëwee mu ne ma fekk si nga ma xel koom mais balaa nga doon gën a doon sama xarit nga sosal ma daayira Maam Jaara. ma ne ko su ma ci amee sama ndigalu borom kër dinaa la sosal ma daayira Maam Jaara. dëgg la. ma ñib si wax ko sama kër mu ne ma sëñ bi bu ma sant naa ci yàlla ndax bu ma liggéey loo woon ma liggéey. kon maa ngi sa kanam maa ngi sa gannaaw kon man awma lu may tiit. déedéet. ndax ku sa borom kër wax ne maa ngi sa kanam maa ngi sa gannaaw. awma lu may tiit suur ba ñu sëñ bi waxee ma dajale pari ñaar fukk condamné la ma dajale loo weer wu dee ñaar fukk. première ba ñu dajee war a dem xel kom metti woon na de ba war a dem Poroxaan. sëñ bi ne ma waajal dajil sa condamné ma daji ko am juróom-ñetti junni. ba ma dajee juróom-ñetti junni dem na ko juróom-ñetti junni mu ne ma defali pexe pour nga dem Poroxaan. wut kaar ba ñu wutee kaar jox borom juróom-ñetti junni ya mu ngi dégg ku ci dégg sama wax yi dina ko xam. jox ko góor ga ba ñu waree dem ba ñu nekk suba ñu dem mu ne ñu seen paase ngoo amoo oto ma ñëw wax ko sëñ bi ne ko damaa dénkoon nit ki xaalis ba de ñu ko wutal na oto ñu dem ba dernier moment ba suba ñu war a dem Poroxaan mu ne ma sa xaalis sëñ bi mu ne boo doon dox Poroxaan di nga ko dox. ma ñëw jooy wax ko sama borom kër mu ne sama camion bi de bu mënoon a yóbbu nit ma yóbbu la waaye wallaahi di nga dem Poroxaan. boobu sama doom baay bu dëkk nangal ma woo ko ci guddi gi mu ne jëkkëram ne ma guddi oto France. dëgg la. indi oto ba mujj ma ko fay sax la ma mënatu woon a fay. ma wal 20 kilos cere. de gerte ak rakkal. gerte ak rakkal laa yóbbu boobu aw ma café aw ma ñeex. sëñ bi woo maara borom baax. ne ko sëñ Mamour dajeel ak amul góor boo demee nga baasal ko. dëgg la. sëñ Mamour a njëkk a teg ci man 2 junni ci sama loxo. sëñ Mamour a njëkk a teg ci déwén sax saaku pombite rek saabu soble xam loo ma addiya. ndeysaan kon lu yàgg la. suur ba sëñ ba waxee ne dagg leen carte daayira ma war a daggi ñi ma àndal lànk de bu daggi carte daayira turam rek mooy demee nañu lànk fol ma ñu dem ci sëñ bi ne bu dee ñaari nit it dinañ ko dagg sëñ bas na di ngeen ko dagg ñetti nit njëkk a dagg carte daayira tey maa ngi leen di xaw ñu fekk ko coojogoy mu ne dañuy fol mag waaye boo demee nañu fol mag waaye ñaat naa ci sëñ Basiiru ne keroog laa gis meru sëñ bi waat naa ci sëñ Basiiru ne ko diiru 2 fan laa leen may ku ñu fol baatin gi ku ñu fol dina dellu si waat ci yow ñëwaat ci say loxo ndax baatin gi yow laa ko jox. ndeysaan. taalaat otoom ba ñëw fii ne leen bàyyi leen sama ndaw dafa jar di ragal yéen jëwriñu seen Mamour ngeen bàyyi leen soxna Ami ànd ak man ci liggéey bi ndax sol na dàllam ba pare te ku ne dina séeral moroomam yoo ban xiyam te sama ndaw dafa jari ragal ndax sama ndaw mu ne am na mu ngi mel ni ku taxaw ci biir géej ñu lay sànni xale safara fu muy dal mu ne ca ndox mi mu ne kon noonu la mel sëñ des jógal ñu dem mu jàppale ma ci yoon wi mu metti xub bu ne xub nañu ma mais mu may ma fit sama borom kër may ma fit di ma dimbale sama borom kër ma njëkk di jëndal 2 saaku ceeb di ko dem ba mu def ko 3 saaku sama borom kër. dëgg la man aw ma ko yàlla suñu borom rek laa ko bàyyi. bëgg na ma yërëm na ma te jàppale na ma ci yoon du ma guddee al ba mu tudd ma ndax di ma encouragé. dëgg la di ma dooleel ak i mbokkam ak i doomi magam ñu may dooleel yoon wi li ma ci mën a wax ci sama famille yàddeen yii mënuma la ko wax. dëgg la ñoom dooleel ñoo ma sutura yoon wi nag metti na mais man lu mu metti dama koo xeeb. dëgg la
ak maa am fit comme gaynde liggéey bi lenn rek laa xam ne bu ma koy liggéey Baye Fall tuutee ma ciy metti damay xalaat ne bu ma màggatee kan moo may doxalati lii bu ma fi nekkatul kan moo may defal lii loolu kese looy dem ci liggéey bi ba xam ne am naa ci lu ma metti bu ma màggatee ak bu ma fi nekkatul mais liggéeyam sëñ Touba bii wallaahi Diouf sëñ bi ànd ak man ci liggéey bii du gis sama yaafuus du gis sama tayal du gis sama ñàkk fayda di ñaan yàlla nag di ko ñaanal mbooleem jullit ci liggéey bi yàlla bu ma ci toog bone man yàlla bu ma ci gis sama bopp amiin amiin yàlla bu ci nit taxawit gis boppam ndax koroog dootuma ci dara amiin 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 macha allah comme ni nga ko waxee rek ndax olof Njaay danaan boo gàjjee ngeer lay jibbi waaye ñu ngi ñaan suñ borom comme ni nga wax ne moom moo lay metti ñu ngi ñaan suñ borom balaa nga ak booba sa tuutànk yi nga xamante ne moom nga yor yal na la ci saa borom tàggatal koo xamante ne moo lay taawul yen bi ndax kat nee nañ ngeer moom boo ko gàjjee ngeer dong lay jibbi waaw te sëriñ bi nag am nag pay te du sëf doom ndey ba pare dal di sëf doom kon nag ñu ngi ñaan suñ borom itam mu tàggatal la xoli tuutànk yi ba ñu mën a topp sa kaw ci barkeb sëriñ bi fi ñu ñëwaat rek maanaam tey liggéey bi lan moo la ci gën a neex loo xamante ne tey jii nii boo ko fàttalikoo da ngay am xol bu sedd lool ci biir liggéey bi. liggéey bi. li ma ci gën a neex. Baye Fall sëñ bi daa soxoru. sëñ Cheikh soxoru. déedéet yurul ki ñaan. gis nga ndogu yi sëñ bi bu soxoñoon lii mën na koo def fu ne. mais sëñ bi ba ma demee ci saalam ne ko comme damaa doon sa bi yaay Fall bay ma may def ni waa kër maam Cheikh Fall di def di la yóbbu li ndogu. del ma koo nangu. dëgg la. bu ko neexoon mu ne déedéet. téye ma ci suuf. mais del maa bàyyi. ma njëkki ko benn saaku pombiteer. benn saaku soble. benn saaku soble benn saaku pombiteer 5 litres u diwlin paquetu Tigmasin 5 paquetu boisson benn paquet. kon su ma ci commencé loolu. def ko ci. ma ñëw ci saalam jébbal ko juróom-ñaari ginaar. man soxna mi dama noonu dañ koy lii. togg dama noonu dañ koy togg. Diouf dama ko indee noonu nii rek. mu ne ma am nga ndigal di ko togg. ndeysaan. togg suur bi ma ko njëkkee togg sama waa kër rek laa ko toggal yóbbu ko fekk fa sëñ Bass. teg ca 4 junni. delluwaat ca fekkaat fa sëñ Bass. mu ne ma soxna mi mu ne ma lii de dina yaatu ba ñëpp yëg ko. te man mii nga ko njëkk a jébbal sëñ bi nekku fi. dina yaatu ba ñëpp yëg ko jébbal naa ko sëñ Bass 2 at. benn ba ma teg ci 20 junni. sëñ bi doog koo teewee. dëgg la. kon loolu gën na maa neex ci liggéey bi. li 20 fan yi Cheikh Ibra yi. sama jëm ju lompoñ ji. ñu dugal ko ci sama kër gii. te du kër gu rafet du alal. kon loolu ma gën a neex ci liggéey bi. ndeysaan. yàlla yëkkatiwaat liggéeyam soxna jaara bi teg ko ci sama loxo bii. du sama doole du sama mën kon damay gën di sant yàlla bu baax. yàlla mënoon na maa boole feneen te boolewuma ko. kon maa ngi ñaan ci yàlla. di ñaan ci boroom waa kër sëñ Touba. yàlla moom deseelatuma dara. wallaahi asim. deseelatuma dara. ndax ñàkk a deseel dara mooy. bul ma mayul alal te may ma sama xol bi ma bëgg sëñ Touba rek. ñu may tudd di tudd Soxna Jaara Buso ndax kuy liggéeyal doom. ndey doom bëgg la. dëgg la. ku bëgg doom. ku bëgg doom rek. ku bëgg ndey doom bëgg la. dëgg la. ku téye sa yaay tey noo koy wax. kii dafa bëgg sama yaay. ñun yàlla boole ñuy bëgg Soxna Jaara. kon sëñ Touba boole nañ ci boppam. wallaay dëgg la de. ñu sant yàlla bu baax. comme li ma wax Poroxaan rek. dama ne Poroxaan ñun yàlla dañuy séddu Poroxaan. dugal na ma fa. bul ma yàlla maye te sëñ bi def ñu may lépp. te lépp ci sëñ Cheikh la. dëgg la. Baye Fall sëñ bi def maa desee la tut dara. alhamdulilah. te ren
dene ma ku am li nga ku ñi ma la booleel looy tiit te booba am na lu may sikki sàkka sama xol am lu ma naqari ba ma toogee ci saalam indil ko dene ma looy tiit yow fekke nga ko waxaat na la ko léegi kay. waaw waxaat na ma ko tey itam na ma looy tiit ku ànd ak Gora Diouf ku ànd ak Mamadou Diouf ku ànd ak ñii ma la booleel looy tiit ku ànd ak Modou Faye looy tiit te booba gis na tiitaange ci man te wonu ma ko te amoon na lu ma tiitoon te ñooñu ma booleel xool nga ko te bu doon ne lii mën nga ne ñii defaluñu ko dara fa ñu naan mbir maa nga fa nekku fa dëgg la ndeysaan macha allah am na solo lool. maa ngi sant mënuma sant it te santuma sama waa koñ. dëgg la maanaam njulli gépp rek. wala ngooy gépp rek. ngooy gépp àdduna kulu fu mu daal maa ngi leen di sant ngooy gépp rek. di sant nag sama yaay Fallou Maam Jaara yi. fu ma jéggi ñu jéggi fa. ndeysaan. surtout sama goro. yaay Fall dëgg la. kooku tey bu ma yàlla dimbale woon. may joxe sama laxasaay dinaa ko jox. alhamdulilah maa ngi ñaan yàlla raxas xolam ba mu set. amiin ndax sama laxasaay gii. pour jóg rek doom donn ko. du yomb de dinaa xool boo xam ne sa xol bi bëgg sëñ Touba ngi ci sa xol bi bëggoo ci dara man bëgguma dara sëñ Touba rek. dëgg la sama place bi boo ci demee tey. gisoo fa dara balaa nga fay gis dara ndogu yi jeex. xooluma ko chargé place am. ndeysaan man sama xol bi naa ci chargé sëñ Touba ak sëñ Cheikh rek. ndeysaan mooy sama marchandise. kon Dieng. jërëjëfati. jërëjëf macha allah itam suñ borom dogal itam ñu lay jot leen nuyu Baye Aliou Ndiaye. ndax suñ borom dogaloon na maanaam ñàkk a ñëw gi métti na ko lool. waaye nag xëy na suñ borom moo ko ci woowagul loolu laa jàpp. waaw damaa jàpp ne suñ borom rek moo ko ci woowagul. Baye Aliou guddeem laa soxla. dëgg la. di ko dagaan ci yàlla suñu borom yàlla na ko matale. amiin amiin. sama borom kër dafa bëgg maam Cheikh Rafal. man li ma am yombul de. déedéet. sama borom kër fu mu déggee maam Cheikh. day wàccee xiiwal. ndeysaan. kon su ko yàlla dimbalee it mu am ab yaay faal moom lu mu amul it dafa war a sant yàlla. waaw sant rek de. ndax am na bi yaay faal. waaw del ma waxoon ne sama taxawaay boobu duma dara ci yooyu dooni baay faal. mu ne ma soxnaan bi yal nag ma amalam maam Cheikh ma ëmb taxaw muy maam Jaara def ma ne demal éco jiwaat maam Cheikh laa yaakaar ci yow ma dem muy jigéen sëñ Cheikh ñëw tuddee ko maam Jaara mu ëmbaat muy Seynabou Ndiaye. maamam Seynabou. ndeysaan. mu di ma digg maam Cheikh bu jëmi yàlla tey ma ne bàyyil mu doon ci sët yi. te ma laxasaayu liggéeyal la maam Cheikh. sëtu maam Cheikh Fall toog na fii rek. sëñ Saalum Fall Ngunda. Ngunda yaa si doke. booba damaa daanu. kon sant nañ yàlla bu baax. alhamdulilah di ñaan rek yàlla lafal ñu cat. amiin amiin di ñaan yàlla Baye Fall yàlla defal ma bi yaay Fall ci sama kër gi. amiin amiin amiin. ndax sama goro yaay Fall la de ak a nangu. ndeysaan. barke sëñ Basiru ak a nangu. alhamdulilah du biyaa fuus. liggéey amul kuy fekk ci kër gi salte. yaay Fall la de ñeewul fukki nit ci biir kër. di ko ñaan yal na ko yàlla lafal. amiin amiin te yal na ko yàlla mayu yaay Baye Fall. allahumma amiin borom këram di ñaan it di ñaanal waa Ngoy yëpp. yal na poos yi diis. amiin amiin. barke sëñ Basiru ñëpp a ma bëgg man gisuma sama noonu sama nopp bii di déglu sama noppu garmi bii. mënu nga déglu waxu noonu. dëgg la ama noonu Ngoy. dalay tardel sax aw ma ko. ñëpp a ma bëgg man damaa signalé ne ñëpp a ma bëgg di ñaan Ngoy yal na oto yi bëri. amiin amiin yal na xaalis bi bëri. yal na poos yi diis. surtout nag sama waa daayira ak waa Dakar gi may fekk. dëgg la ndax waa Dakar bu ñu yoreen barke sëñ Basiru maa ngi ñaanal ñëpp yal na poos yi diis. balaa ñu toll fii déwén ndogu yu sëñ Seex yi ay camion dañ ko yëpp. amiin amiin. lañu xam li ñu am. amiin. ndeysaan. yaafuus gi daa war a dañ ngay te ñu xam li ñu am. gis nga sëñ Seex ku ko am waroo dese dara. ku xool doxinu Baye Fall yi ñuy def ci sëñ Mountakha ñun li ñu am yàlla sampal ñu ko Ngoy nañ ko gis. dëgg la bay naxante yi. mbir mi jëf la de. wax mbir mi jëf la nañu fàggul suñu doom yi ñëwagul te xamuñu seen Pastef lu ñu yem. nañu fàggul mag ñi fekkewul liggéey bi. moo fi nekk mais denc million ne damaa bëgg sëñ Touba. sëñ Cheikh soxla ko ñu ngi defal sëñ Cheikh nag. dëgg la mais nañu taaral sëñ Cheikh ni muy taarali sëñ Moussa Nawe. wallaay ndeysaan man moom la ñu am. dëgg la de ku ma xool ci sëñ bi mere ma. barke sëñ Cheikh. dëgg la macha allah macha allah am na solo fi ñu waxee waat. balaa ngaa tàgg doo fi ñu waxee waat rek ndax comme ni nga wax ne sëriñ bi moom Cheikh Ibra rek ndax sëriñ bi toog nañu jotaay mu ne benn roywaay la am ci kaw daaru duniya muy sëriñ Amdi Khady Fall
moom lay roy waaw. te li tax bi ñu jub si koor gi sëriñ am bi dafa yëkkati ay millions yu bari jox ko sëñ Muntaxa bi ñu nekkee ci biir koor gi sëriñ Seex jëfam ju réy ji nga xamante ni da koo jëf ba pare wëlbatiku daal di ñib si këram dépasse bu mu joxe sax amu ko moo daal di gaa yi dépasse boo xamante ni da koo joxe sax yoru ko nga xamante ne maanaam ak seen jëf ji gon maanaam li nga ne maanaam ku dul toppe kenn du la topp Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV